أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا هدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي mbokk yi gannaaw ñu sante borom bi subhanahu wa taala julli si yonante bi alayhi salaatu wasalaam noo ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu dégg fa seeni àndaat ak yéen naafila guddi weeru koor gi comme niñ ko baaxoo defee ngeen si ànd ak seen mbokkum taalibe ndongoli Haaruna Nduur jaalibatul maraaxib ñu leen di fàttaliwaat wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadiisu tey bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne kullu ummati yadxuluuna aljannata illa man aba qaalu wa man yaba ya rasulallah qaala man ataani daxala aljanna wa man asaani faqad aba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu ummati sama xeet yëpp yadxuluuna aljannata illa man aba danañ tàbbi aljanna bu ëllëgee ba mu des ki nga xam ne dafa bañ saxaaba yi laaj ko ne ko kan mooy ki bañ mën leen man ataani képp ku ma topp daqal aljanna dina tabbi aljanna waaye nag wa man asaani ku ma mooy faqad aba ku mooy ki nga xam ne dafa daldi bañ kon mbokk yi tey la guddi fukkeel ak juróom ku ci julli juróom benn rakaa bu ci nekk faatiha benn yoon ak isaa jaa benn yoon ak qul huwallahu ahad fanweeri yoon ak juróom des na nangu ak julleem ak kooram te lépp lu mu mës a def ci ay ñaawteef des na ko soppil ay yiw te xaraf bu ci nekk des na ko ca tabaxal dëkk mu mag ci aljanna mel na nit ku la leen mboolem xeet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp yal nañu suñu borom nangul te nangul leen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu